dama charismatique sans forcer comme Bégay Fay sañ ce ba yepp ko la def nitou 22e siècle plus de 10000 commentaires beusel j'aime cherul mais def na ay frais depuis personnel xana do xol samay statut jarul bouger pour xam li xew samay statut ñom dañ koy tangal man makoy baxal midi et demi mais en cas de wuya yoy ma feul ak jalabe comme emir sol bazin riche taxula riche dencu lo click yangi show please iphone 14 ngalal ni ak parfum 300000 goro yato yoro jeez gone yangi show please dama lay do dama la tema ak ni fo be bachi ko do kolal menan ma poje ko del bal pourtant dans my for the marco way of fun khala yangi nan ma yo kelay ñowal won nga ko gërem ñangi nan ma yo li ngay sol bamay amu ñu ndegam ñangi nan ma yo wax ma bo da nga bari deuram man ma nan len epo ma xole ki sa ti ko ndayam bu romé papa fo bi galla nga gëlem doxine bi rafeté belé ci kanamam dafa mel yaayam ko gërem hé hé limu ëlem mom ñepp ko signé ba ci wa kërëm té doxam teulam néna ma solo ci fit la mais du bari deuram may ndër néna mu deuram yaay ku mer na ma ci tangal ak fi gi deuram way manila xalé bi bari na fël fël diko borom way mom de takana ursu ngalam dindil borom way kon you know what I mean million dollar ris ses gara tis mu bëgg mbara jëne li xalé yi jël ci juma ngon ma solat leneen fëlat tek sama bop bi ci paju madam te nan duri buma ko fi dégal dama lay do dum la la te may ak ni fo bi pa ci ko do ko la ñu nan ma poje ko del bal pourtant dama may fo dama ko way of fun xalé ya ngi nan ma yow ki lay ñowal war nga ko gërem ñu ngi nan ma yow li ngay sol bamay amu ñu ndegam ñu ngi nan ma yow wax ma bop da nga bari deuram man ma nan len epo ma xole ki sa ti ko ndayam gërem dama ñëmé sol luma japp sañ sé lu na mané duma doomu adama njaay ma ki ne ñu ne wa duma sañ sé algé mako jaay parasi doon ma top ci poste ma